mi ngi toj Mbour. waaw. Metsi lañ koy wooye Metsi. Metsi. bokkul ak suñu Metsi. mais mooy Metsi de Mbour quoi. mooy Metsi de Mbour. mais Ahmed la tudd. waaw. ñu dagg ko tudd ko. Metsi. Metsi moom dafa ni comme yow la ñu invité moom foog mu indi ci maanaam. touche am quoi. waaw noonu la xale ci lañ bokk. waaw Metsi. Metsi demal rejoindre Fallou ci scène bi. ah. mais gis nga xale yi dañu stylé de ah. merci waaw jaajëf waay. en Fallou. waaw xale yi ñooy stylé nag. ah. waaye mag ñi dañuy stylé. mais wil njàpp bi Fallou lii njàpp la tudd njàpp ah. waaw. c'est le jéngu oui mais xoolal. c'est le jéngu de Fallou. c'est le jéngu de Fallou. mais Fallou. mag ñi dañuy stylé. mais stylé ba. xale yi xamal ma jaaxal ci xale yi. seen yëpp a cëkk yëpp a cëkk. loolu rek ma jaaxal ci ñoom. ay boy jantal boy lañu. mais buy ma laaj ko lu mu bokk ak Moussa Ngom ndeysaan. wala bokk ak Moussa Ngom. ah. ngeen ni. ma ne waaw Moussa Ngom nag. Mbaarik Ngom moo jur Antumaan Ngom mi jur Moussa Ngom. ndeysaan sama maam. sa maam la waaw sama maam. ndeysaan am nga maam ju baax waay. Mbaarik. muy Mbaarik Ngom. Mbaarik Ngom moo jur Antumaan. waaw mi jur Moussa Ngom. waaw ndeysaan. Mbaarik moomu. waaw moo jur Alburi. Alburi taawu Mbaarik Alburi moo jur Abibu Ngom sama baay yaay. miñ tontoo Alburi Ngone Maar ñu naan ma Metsi Ngone Maar ndax sama yaay mooy Ngone Maar Ngom moom lañ tontoo maamam Ngone Maar. ndeysaan. dafa waane nag. mais booy bu dooj la non dafa dooj. booy bu dooj la. dafa dooj. waaw mais ma am na maam ju baax Moussa Ngom. waaw. dafa bokk ci patrimoine culturel bi. maanaam il a beaucoup fait pour la musique sénégambienne. Sénégambienne loolu laa doon xaar nga wax ko. il se considère pas ça comme un Gambien mais comme un Sénégalais. oui. mais dafa bokk ci confédération bi li boole li rapproché Sénégal ak Gambie. Moussa du tey démb la Moussa da joué rôle bu am solo. effectivement ñu ngi ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana. amiin amiin. waaw bàyyi ko fi et puis sët mooy doon maam. mais kon ayca. wayal bu son bi taxawee ñu dem wayal. Fallou nee na la nga way. wayal da ngaa war a way. wayal. Mbëggeel mbëggeel wi mbëggeel loo mbëggeel wi mbëggeel wi mbëggeel sama jant jege si ma di ma leeral mbëggeel bi ne ci yow ne ci man lu neen yàlla buur bi moo ko def xoolal sama xol baby fi laa la def sama jant jege si ma di ma leeral mbëggeel bi ne ci yow ne ci man lu neen yàlla buur bi moo ko def xoolal sama xol baby fi laa la def mbëggeel ci xol lay ne sama aljana sama xol bi yaa ci ne xale bi bëgg naa la guddeeg bëccëg xale bi yow lay jane sama xol jege si ma dee la yow laa loo bul xëccoo ci xol bi xamal ni yow yaa ci ne su ma la xamul woon baby xaw ma fu ma jëm soxlawu ma jumbukaay mbaa gàllaaji reen na xale bi doy nga ma yaay sama reen
jox naa la xol bi jege si ma waay kuy bëgg bëggal ki la bëgg bu lamb yaa tey daagul fañ la nobee ku sa seeri teral delloo ko njukkal mu delloo la njukkal ey fonto fii ey fonto fee ey fonto fii nangu naa doon sa jaam loolu dëgg la ndax xale bi yaa ma moom am na nga ne lan xale bi yaa ma moom yaa ko moom doy nga ma mbëggee la neex mbëggee la neex mbëggee la neex kuy bëgg bëggal ki la bëgg bu lamb yaa tey daagul fañ la nobee ku sa seeri teral delloo ko njukkal xale bi yow laa loo waaw waaw xale bi yow laa loo gaay waay gaay yaa ma bëgg ma bëgg la ay bëggante la sama mbëggeel photo ma ay kara xale bi wax ma nooy photo woo ay nee ko kara chéri oli wax ma nooy photo woo ay yow kara chéri weji yow mi nooy photo woo damay kara yaayu ami sàll nooy photo woo xale bi kara chéri si sa jaay yow nooy photo woo yow nee ko kara bisu bey yow mi nooy photo woo photographe ay kara nate bala yow mi de jëlal pose kara kara jëlal pose waay ay jëlal pose kara kara jëlal pose waay ay jëlal photographe pose kara kara jëlal pose waay ay man dina ma jëlal neex pose ay kara xale bi wax ma nooy photo woo kara gàcce kara gàcce kara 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 doxal doxal ay yow doxalal ay yow dina ma neex yow dina ma neex ku bëgg sa jëkkër yow ñëwal kara ku bëgg sa jëkkër yow ñëwal kara man dina ma neex waay man dina ma neex man dina ma neex ama dina ma neex yow yaa ko way man dina ma neex ay Amady yaa wax photographe kara ay man dina ma neex Fatou non presque yow lay bàyyi ah non xale bi dafa dooj ah ah yow yaa ko wax de xale bi dafa dooj yaa ngi dégg li muy wax xale bi dafa dooj waaw nee naa ko wolof Njaay dafa ne nit ki lépp looy def rek da nga ciy dooj osé ci teg ci it jonge ci waaw moo lay tax Fallou, yéen waaw. ci kanam Fallou ngi noonu ah sunu sët bi way na lu neex ah way ñu ngi koy encouragé di ko ñaanal dëgg la bu woyee war naa way bu warul ndax tamit bu bu wayul woyul tamit bu woyee war naa way bu woyul war naa way dëgg la ndax ki mu wax ni mooy maamam waaw kooku daf fi def lu nit dul fàtte ci dëgg àdduna la dëgg te la sët day doon na maam du ma tàyyi nag di wax ni que médecin moom Mhm. élève la mu ngi jàng dëgg la waaw ndax tey ji boo waxee kuy sama Moussa Ngom mënuñu koo dab muy ci voix muy ci woy waaye it ñu ngi jàng ba ëllëg fu ñu taxawee rek te micro kenn du jooy suñu maam dëgg la te loolu lañ bëgg incha allah rabbi projet yi nag mu ngi ñëw incha allah rek bientôt dinañ am ay affaires yu bees tàq yoo xam ne génne nañ waaye aussi di nuyu ki nga xamante ne mooy sama manager boobu ba léegi mu ngi ma taxaw tey di anniversaire ma koy souhaité joyeux anniversaire doomu ndeyu Baye Aada sant yàlla boutique su ma limee damay juum di nuyu nag kenn muy sama yaay ji nee naa ko coow li yow la Ngom Bakanaar merci beaucoup jërëjëf merci merci donc Fallou merci en tout cas merci xam nga rek daf ñuy permettre loolu yéen lañ koy santé parce que da ngeen di ubbil xale yi yoon et c'est Tout à fait, important tout à fait. donc ñuy ñëw ñoom it sénégalais yi di leen